xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. tey dañu ñëwaat ñu wax ci mbirum Tabaski Ngom ci enquête bi nga xam ne doon nañ ko amal ci mbirum Tabaski Ngom mbir ma gën naa doy waar moom Tabaski Ngom ca dikk ginnaaw ba nga xamee daan nañu amal ab perquisition maanaam dem xool këram ba nekk ca Maris ginnaaw li nga xam Libération daan na koy joxe ci ay information policiers yi daan nañuy yem nag ci ay documents yu doy waar yi wane ay patrimoine immobilier boo xam ni soxna si am na ko mu nekk lu bari lool. moom inspectrice bi nga xam ne moo nekkoon ca trésor nekkoon fa moom mii daal dafa mel ni nag dafa doon am ay facture yoo xam ni dafa doon def ay opération douteuse maanaam ay opération yoo xam daal opération yu jaarul yoon la ba tey journal bi mi ngi wax ne ci perquisition boo nee daal daal dinay wane Tabaski Ngom am na titre foncier ca Pikine ak ab baay ca aéroport Léopold Sédar Senghor maanaam ab terrain boo xam ni baay la ak terrain boo xam titre foncier la ca moom booy Notto Diobass aussi am na fa parcelle ca Sam Notaire aussi am na fa li nga xam ni moo di ab parcelle boo xam ne waroon na ko tabax mu nekkoon ci villa boo xam ni 2 niveaux lay doon ba tey parquet financier bi nag daal nay wax ñu daal di nangu li nga xam ni Tabaski Ngom kon daal nañ koy identifier ci ay bien wam maanaam nag li nga xam ne nag moo gën a doy waar ci boobu li mbir ba ñuy def perquisition yi daal dañoo gis ay facture yoo xam ni ay turu société ñoo ci nekk ñoo xam ni jot nañ ay faiement bu l'APROSI muy agence d'aménagement des promotions des sites industriels des vérifications supplémentaires dinañ ko def ngir xam nag ci moomu la mbir ndax yooyu lay facture ay facture la yoo xam ni facture fictive la wala du ay facture fictive moom Tabaski Ngom kon daan nañ koy arrêté daan koy placé sous mandat de dépôt semaine bi ñu génn ngir détournement de deniers publics moom mii nag ñu ngi wax ni mi ngi defoon loolu bi muy nekk agent de comptable de l'APROSI nga xam ni kon facture yooyu nga xam ne fekk nañ ko fa l'APROSI daal koy versé bu nekk xaalis boo xam xaalis réew mi la jàpp nañ daal ay entreprise fictive la defaroon di def ay faux facture doon jël xaalis bi di ko defaat ci jëmmi boppam loolu yi nag nekk mbir mu doy waar xew ci réewum Sénégal daam bii di Tabaski Ngom daal di koy def kon Tabaski Ngom yoon teg na ko loxo enquête bi nag dina wéy di dinañ xam Tabaski Ngom li nga xam ni moom lañ koy toppee lan la ci def ak lan la ci deful parce que nag c'est-à-dire lan la ci deful sax moom jaratul wax parce que am nañ ay preuve ni moom moo sàcc parce que 700 millions ci koo xam ne nañ 7 mois de service nga def waaye yemuñu ci ñuy wax ni am nga ay baay am nga baay ci Léopold Sédar Senghor ku foofu xam na ni terrain doo fa am lu yomb am titre foncier ca Pikine am ko ca dëkk am ko ci ay yeneen bërëb yu wuute yoo xam ne fu ci nekk am nga fa terrain te sa liggéey mayu la ko loolu aussi lu ñu war a lijjanti la donc na état du Sénégal jël ay responsabilités def liggéeyam képp koo xam ni da nga jël loo moomul wala nga jël alalu réew mi nga daal di lay teg ci yoon nga daal di koy delloo ca na mu gën a gaawee loolu yi moom loo xam ne la ñu koy sàkku ci l'état du Sénégal tey jii nag moom la ñu war a àtte chroniqueur bu Sen TV bi di Abdou Diallo ak ex ministre conseiller bu Macky Sall di Oumar Sow tey la lundi ca tribunal de Dakar lañ leen war a àtte en flagrant délit Abdou Diallo daal nañ ko placé en garde à vue ginnaaw bi mu amee ab convocation mercredi bi ñu génn ci division spéciale de cybercriminalité muy DSC ñu koy toppee discours public contraire aux bonnes mœurs discours public constituant une incitation à la discrimination ethnique et division des fausses nouvelles maanaam discours boo xam ne daf koy def di gën lante ci aw xeet ak tamit joxe information bu wéru loolu yu bokk na ci liñ koy toppee moom Abdou Diallo tey jii lañ ko war a àtte ci beneen côté ba Omar Sow nekkoon ab ministre conseiller moom mii tamit dañ koy toppee ak ay accusation yu nuru ak yooyu ñu ngi koy toppee discours contraire aux bonnes mœurs division des fausses nouvelles et discours de nature à inciter à la discrimination ethnique mën nañu wax ni kon ñoom ñaar mën nañu wax ni ñoo bokk kon lu ñu leen di toppee chaque fàttali nag Abdou Diallo daal nañ koy convoqué woon ci dikk ginnaaw bi nga xamee ni daan nay sàkku ci population bu Fuuta ñu jàkkaarloo ak régime bi fi nekk ngir lever bi nga xam bëggoon nañ koo lever immunité parlementaire bu Mouhamadou Ngom
ñu koy wax Farba Ngom. Omar Sow nag moom procureur moom moo autosaisiru ginnaaw ab publication boo xam daf koy def ci page Facebook am ci mbirum Farba Ngom moom mii nag daal dafa doon attaquer le premier ministre Ousmane Sonko ni dafay attaquer les Alpulaar man dafa attaquer le premier ministre Ousmane Sonko ni dafay attaquer les Alpulaar loolu yi maam dafay attaquer pël yi loolu yi moo tax kon ñaari koy woo dañu jeexalee ci mbirum Fallou Fall moom mii di jeune homme boo xam ni dañ ko accusé de viol ñu wax ni daf koo def ab demi-sœur am maanaam koo xam ni dañoo bokk papa ñu tëj ko kaso lu toll ci fukki at ak juróom loolu yi nag moo indi débat bi ca Yëmbal nekk ci banlieue bu Dakar waaye tamit indi ko fépp ci Sénégal ba société civile bi sax commencé nañoo jug taxaw ba ki ñuy wax Pape Sidi Gaye nekk membre ci FRAPP France Dégage moom bi daal di wax ne daal Fallou Fall mii kat dañ koo giiñ viol te tantam mbokk ko giiñ ci ki nga xam ne rakkam bu jigéen la ca 2020 ba tey mu ni nag boobu ak léegi tëdd na juróomi at ca maison d'arrêt de correction bu Rebeuss jàpp ni bu projet bi ñëwee dinañ ko setal ngir mu mën a génn waaye nag nee na ñoom li leen ci gën a bett mooy ci tribunal bu Pikine ginnaaw ba nga xam ne joxe nañ verdict bi le 7 janvier 2025 dañ koo tëj fukki at ak juróomi kaso yoo xam moom la war a tëdd nga xam ne daal woo na tëddaat yeneen fukki at pour génn maanaam actrice bi ki nga xam ne moo di activiste boobee nag daal mi ngi wax ci rajo yi ba tey lu metti la ci mbir mi nga xam ne xew na loolu sax waral na ay nit yu bare bari di ko mettalu ci réseaux sociaux yi fii nga xam ne moo di réew mu Sénégal waaye même tax ci diaspora bi nit ñi ñu ngi koy mettalu nee na nag malgré témoignage yi nga xam ne voisins yi daal dañ koy def ak xarit yi mu nekk ay preuve yu wane ni Fallou Fall mii daal deful dara teewul ba tey nag Fallou Fall mii daal daal nañ koy condamné ab peine bu metti lool mooy membre yi nga xam ne ñoo bokk ci société civile bi daal ñi ngi insister ngir ñu am justice boo xam ne justice bu tolloo lay doon nga xam ni dafay doon loo xam ne justice la buy indi jàmm akuk dal ci réew mi ñi nga xam ne ñoo autorité judiciaire yi aussi dañoo war a tijjiwaat boobu lépp dossier mbirum Fallou Fall ngir daal ñu xam ni condamnation boobee condamnation bu sévère la ñu yërelu ko ci nga xam moo di Fallou Fall ba tey moom mii mi ngi demandé ab révolution des certificats médicaux tout en espérant une issue favorable à l'appel interjeté par les avocats de l'accusé kon daal bëgg na ñu liwaat li nga xam ne moo di certificat médical boobee yàpp ni dina baax ci ki nga xam ne kon kooku la ñu yóbbu ci yoon di Fallou Fall jàpp ni moom moo violé depuis boobu ak léegi nag indi na ay coow yu bari ci dëkk bi ñu ne ñu ngi génn di def ay témoignages di wax ni moom Fallou Fall dañ ko accusé de tort ba ci tantam bi nga xam ni sax moom moo ko giiñ viol daal nay def ab interview di wax ni mbir moom daf ci sant yàlla parce que Sénégal ak ni mu bëree nit moom la ci yàlla teg nit di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd yi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD di leen ñaan ngeen abonné activé cloche de notification bi pour bañ a rater sunu yeneen i vidéo jërë ngeen jëf